Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dalee ni jàmm suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi bii mooy suñu vidéo numéro 2 si formation bi nga xam ne mooy formation YouTube bu ngeen seetloo vidéo yi passé defoon nañ suñu paramétrage maanaam créé nañ suñu chaîne def réglage wala paramétrage yi nga xam ne moo aju si chaîne bi ba egg si fii nii tey ñu ñëw si deuxième vidéo bi wala deuxième partie bi muy naka lay def ba créer suñu propre logo wala ak suñu propre bannière YouTube voilà léegi bu ñu demee si personnalisation léegi ñu dem si branding bi au milieu léegi gis nañ ni amaguñu profil amaguñ li nga xam ne moo di bannière YouTube tey nag dañuy dem directement wan leen naka lay def ba créer suñu logo ak suñu bannière léegi première fois li ñuy def mooy dañuy def retour léegi ñu dem si App Store bu dee ay Android ngay utiliser mën nga dem si li nga xam ne moo di Play Store. léegi boo demee si App Store léegi nga dem si barre de recherche bi léegi nga tapé application bi muy Canva léegi ñu dem recherche si Canva léegi ñu recherche léegi ñun téléchargé nañu ba pare mais dañuy laaj mettre à jour mais duñ ko defagul mettre à jour léegi mais yow boo duggee pour bëgg koo téléchargé rek yow dalay laaj téléchargé nga laaj di koy téléchargé léegi ñun naka lay def mooy dañuy def retour comme que ñun amoon na application ba pare dañuy laaj mise à jour léegi jërut ñuy nekk di def mettre à jour léegi dañuy def retour. léegi buñ defee retour léegi ñun jëri ñuy laal li nga xam ne moo di mettre à jour bi mën nañu def retour léegi ñu dem xool application Canva bi léegi ñu cliquer ko léegi boo cliquer application Canva bi léegi da lay laaj nga dugal compte ça veut dire que nga connecte ak sa benn compte Google léegi ñu connecte ak suñu benn compte Google léegi bës continue léegi bu ñu bësee continue mu laaj ñu dugal benn si suñu email léegi ñu choix bi si kaw léegi bu ñu dugalee suñu compte email léegi ñu xaar mu chargé wu léegi automatiquement léegi am nañ application Canva si li nga xam ne moo di suñu téléphone maanaam tëjji nañ application Canva si léegi suñu téléphone léegi première fois li ñuy def dañuy dem si barre de recherche bi. léegi fii ñuy dugg si benn option léegi mën nañu dem directement si li nga xam ne moo di barre de recherche bi léegi ñu tapé logo léegi dañuy écrit logo léegi ñu bës recherche léegi bu ñu bësee recherche léegi ñu xaar mu chargé wu léegi fii nii da la indi façon logo yu bëri am na fu mu la defal création vierge ça veut dire que yow bu la neex mën nga créer sa propre logo boo xam ne kenn du ko créer ko léegi bi gën a gaaw mooy mën ngeen a xool fii tànn benn logo ngeen modifier ko daal ko def seen propre logo boo laa leen conseil moo gën a gaaw bu la neex tam mën nga def sa dem création nga laaj créer sa propre logo mais ñun bi ñu sowaa mooy bii nii ñu laa di xool li nga xam ne moom la ci bëgg a changer ñu laa di koy jël utiliser ko mu nekk suñu logo léegi fii day def suñuy changement léegi ñu bës supprimer léegi bu ñu bësee texte bi ñu bës clic droit léegi dañuy bës logo supprimer bi léegi ñu supprimer ko léegi voilà léegi bi mën nañ ko fay bàyyi pour suñu logo gën a rafet léegi ñu dem si ñu xool texte léegi am na fu ñuy defal texte ñu bës ajouter un titre léegi ñu bës clic droit léegi effacer ajouter un titre bi léegi ñu bind suñu propre texte léegi mën nañu bind tour chaîne bi muy Biz Vision léegi ñu bës ok léegi ñu def suñuy cadrement léegi danañ suñu Biz Vision ba pare léegi ñu xool nuñ ko cadré léegi voilà léegi bu ñu ko cadré pare léegi ñu ñëw daal dem si voilà ñu dem si sous-titre ñu cliquer sous-titre waaw la ñu placé ko au milieu bi léegi ñu xool couleur bi nga xam ne moom la si bëgg a def waaw yaa xool ñi nga xam ne noonu ngay organiser li nga xam ne moo di sa logo bi rek ba mu mën a rafet. léegi ñu ñëwaat léegi ñu dem ajouter beneen sous-titre léegi ñu def Sénégal léegi def nañ Biz Vision léegi dañuy def Sénégal muy Biz Vision Sénégal
léegi ñu dem xool couleur bi nga xam ne moom lañ bëgg a def léegi ñu choix benn couleur boo xam ne day dëppoo ak logo bi léegi ñu xool benn couleur bi nga xam ne moom lañ bëgg a def léegi mën nañ tànn benn couleur léegi ñëwaat ci Sénégal bi moom ñu jëlaat couleur bi nga xam ne moom lañ si bëgg a def voilà léegi soit nañ suñu couleur ba pare def nañ suñu logo ba pare léegi naka lañ def voilà léegi ñu xool effet bu la neex mën nga dem effet nga changer effet bi voilà léegi boo changer effet bi ba pare ñu ñëwaat si deuxième bi muy Sénégal bi mën nga changer waat effet bi voilà léegi ba pare nga cadrer logo bi léegi après voilà ñu orienté texte bi ba nga xam ne buñ ko defee suñu profil rek YouTube rek dina mën a dëppoo voilà léegi ñoo jël texte bi fii yaay xool texte boo xam ne si moom nga bëgg doo rek léegi mën nañ soit texte bi ñu bàyyi ko si maintenant léegi boo paree foofu yëpp am na flèche bu mu la defal téléchargement si kaw léegi da ngay cliquer flèche bu mu la defal téléchargement pour nga mën a télécharger sa logo maintenant léegi mën na defal enregistrer comme image léegi bës enregistrer léegi nga xaar mu def préparation votre création léegi ñu xaar mu créer ñu suñu logo léegi créer nañ suñu logo ba pare léegi mën nañu def retour léegi créer nañ logo bi mu des li nga xam ne moo di bannière bi léegi dañuy demaat accueil léegi bu ñu demaat accueil léegi bu ñu demee accueil léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé bannière bee passé logo lañ tappoon mais bii dañuy tapé bannière léegi ñu dem si barre de recherche léegi ñu tapé bannière YouTube léegi ñu tapé bannière léegi ñu def bannière YouTube voilà mu ngi nii léegi ñu bës recherche fii nag moom it da lay indil façon bannière yu bari léegi bu la neex mën nga bës création bu la neexee nga tànn benn bannière léegi nga effacer option yi léegi nga continuer li nga xam ne moo di sa dessin léegi ñu cliquer bannière bi léegi option yi ngeen gis ci bannière bi yëpp dañ ko war a effacer pour créer li nga xam ne moo di suñu bannière bu fekkee tamit YouTube li ngay def ci YouTube dafa dëppoo ak bannière bi bu la neexee mën nga def quelques changements rek daal di continuer bannière bi léegi ñun dañuy soxla ñu effacer lépp léegi day effacer lépp léegi nag ñu commencé def li nga xam ne moo di suñu bannière léegi ñu créer suñu bannière léegi ñu dem texte ajouter un titre léegi ñu def clic droit ñu effacer ko léegi ñu bës ñu def Biz Vision léegi ñu def Biz Vision bannière nag du bokk ak logo bannière mooy xaar après si fin bi di dugg wala moom lépp au milieu lay nekk boo ko defee boo wàccee bu suur rek boo ko dugalee sa bannière bi du génn mais lépp da nga koy régler mu nekk si digg bi léegi ñu def Biz Vision léegi ñu def suñu effet yow daal yaay xool noo organiser sa texte bi rek ba mu rafet léegi ñëwaat si deuxième bi ñu def Sénégal léegi ñu bës Sénégal léegi moom it ñu changé waat couleur bi daa dem def suñu effet léegi ñu def suñu effet léegi nag bu ñu paree foofu léegi dañuy dem soit plateforme yi nga xam ne ña ngi fay def suñu vidéo ñu laa koy def suñu bannière pour ku dugg rek xam ne ñun am nañ compte yii nii voilà léegi première bi dañuy def YouTube léegi def nañ YouTube léegi ñu def TikTok
voilà léegi bu ñu bësee TikTok ñu cadré ko moom ñu placé ko yow daal yaa ngi xool plateforme yi nga xam ne yow yaa ngi koy def vidéo pour ku dugg sa bannière YouTube rek bu bëggee dem TikTok mu dem TikTok bu bëggee dem Facebook wala Instagram pour mu mën la fa suivre mu laat fay dem léegi bu ñu defee TikTok ba pare léegi après day ñëwaat si plus bi léegi bu ñëwee plus ñu dem élément léegi ñu demaat si barre de recherche bi léegi ñu tàppee Instagram léegi bu ñu tàppee Instagram waaw léegi ñu tàppee ñu jël clic Instagram moom ñu cadrewaat ko ba mu toll ak yeneen yi si des léegi bu ñu jëlee Instagram léegi ñu dem ñu cadré ko pare léegi ñu dem jël Facebook ñu demaat si plus bi ñëw élément ñu demaat si barre de recherche bi léegi ñu tàppee waat Facebook léegi dañuy tàppee Facebook léegi ñu tàppee Facebook léegi bu ñu tàppee Facebook ñu bës recherche léegi mu andi ñu Facebook léegi ñu laa di cliquer Facebook léegi bu ñu cliquer Facebook waaw moom it ñu defaat ñu cadrewaat ko léegi ñu cadrewaat ko voilà léegi def nañ YouTube def TikTok def Instagram daal def li nga xam ne moo di Facebook léegi day def li nga xam moo di suñu numéro pour ku dugg su YouTube rek au lieu que muy xool suñu numéro mais bu xoolee beñe bi rek day mën a gis suñu numéro voilà léegi ñu dem si texte bi léegi ñu laa di bës ajouter un titre léegi ñu dugal suñu numéro loolu dina la gën a yombal ku la bëgg a contacter rek au lieu que muy nekk YouTube di wër sa numéro mais bu duggee si beñeer bi rek day mën a trouver li nga xam ne moo di sa numéro léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone voilà moom it rek defal couleur bi def si effet léegi ñu laa di koy placer nag comme fi ñu placer les réseaux sociaux waaw moom ñu cadré ko ba mu tolloog texte bi mën nga cadré ba mu tolloog texte bi voilà léegi tolloogut ak texte bi voilà léegi buñ ko cadré ba mu tolloog texte bi léegi ñu bësaat li nga xam moo di bouton enregistré bi si kaw léegi ñu laa di mu ngi defal préparation de votre création léegi ñu patienté léegi bu paree rek da lay indil voilà ay WhatsApp TikTok pour laaj la boo ko bëggee partager léegi ñun dañuy demaat directement si li nga xam ne moo di suñu YouTube Studio léegi ñu dem personnalisation léegi ñu ñëw si au milieu branding léegi créé nañ suñu profil suñu logo du moins créé li nga xam ne moo di suñu bannière léegi dañuy bës importer léegi ñu daal di dugal suñu photo de profil léegi suñu logo moo nekk nii léegi ñu cliquer ko voilà léegi ñu bës OK léegi ñu bës OK léegi ñu ñëw si deuxième option bi muy bannière bi illustration YouTube moom it ñu la bës importer voilà ñu dem xool suñu bannière léegi ñu laa koy dugal moom it ñu bës OK léegi bu ñu bës OK ñu patienté léegi bu ñu patienté rek automatiquement léegi après fii la ñu indil léegi yow nan ngay def muy bala ngaa def dara bësal li nga xam ne mooy bouton publier bi si kaw wala enregistrer bu la ko indilee léegi boo bësee enregistrer léegi ñu defaat de retour ñu dem suñu onglet de contenu voilà léegi bës nañ suñu enregistrer ba pare léegi dañuy demaat ci onglet de contenu bi léegi dañuy dem directement si seen YouTube xool ba xam bu ñu duggee profil bi ak li nga xam ne moo di bannière YouTube bi nan lay mel si ki nga xam ne dafa dugg suñu seen YouTube pour di xool suñu vidéo léegi ñu dem xool résultat ba xam bannière bi ak profil bi nan lay mel si YouTube léegi ñu patienté
voilà léegi bannière bi nga xam ne moom lañ doon defar léegi moo nekk nii logo bi nga xam ne moom lañ doon defar moo nekk profil bi en bas léegi képp ko xam dafa dugg sa YouTube rek say information mën na koo gis li nga xam ne si kaw mooy bannière bi si sa bu la bëggee contacter mu gis sa numéro moo xam réseau yan plateforme nga yëpp looy def say vidéo pour bu la bëggee suivre foofu mu laat fay dem. léegi ñu ñëwaat si YouTube Studio léegi bu ñëwee suñu YouTube Studio léegi ñu demaat personnalisation voilà ñu dem branding au milieu léegi ñu dem voilà léegi gis nañ créé nañ suñu logo daal di koy def li nga xam moo di suñu profil YouTube créé suñu illustration YouTube maanaam suñu bannière YouTube daal di koy def li nga xam ne moo di suñu bannière léegi foofu lañu yemale vidéo bi léegi nag si beneen partie bi di leen woon nag ngay def ba publier sa première vidéo ginnaaw bi nga xam ne créé nga sa seen YouTube def say paramétrage daal di defar sa logo defar sa bannière voilà sama gars yi jaay